gannaaw bu mu jëlee dogal dakkal li nga xam ni moo di ay procédure ak lu jëm ci wàllu këyit ci jëmee ko ci wàllu suuf président de la République Bassirou Diomaye Faye sol na dalam ñëw fii ci Mbour 4 ak nouvelle ville bu Thiès ànd ci nag ak autorité administrative yi ak maire yi nga xam ni ñoo jiite communes yi nekk ci bërëb bi li mu gis nag gannaaw waxtaan bi mu amal ak service urbanisme ak domaine mooy ay ndogal yoo xamante ni jaarul ci yoon ndax gis nañ ni am na ay nit yoo xamante ni jox nañ leen ay fukki hectare wala lu ko ëpp ci jamono yi nga xamante ni mairie yi ku ci ne ñu ngi la jox ñett gën gaa bëri fukki hectare muy loo xamante ni dellu si na ci moom njiitu réew mi. nouvelle ville de Thiès bu ñu la woonee répartition bi te ñu ne la daanaka jege na 3000 hectares maanaam ñetti junni hectares nga xam ne ñu bare ci am jafe-jafe dëkkuwaay ci biir Thiès ak ci yenn partie yenn fi jege Thiès waroon nañ faa mën a dëkk ak yu bëri yoo xamante ne mën nañ ko def war nañ ko def ci biir réew mi te ñu am problème mu suuf def ko ni ngeen ko gisee ak man gis ngeen ne bu ñu xoolee ni ñu seddalee mbir mi ñi fi nekkoon jiite ànd ceeg ak ñenn ñoo xamante ne borom alal lañu ñoo ko pàccu ñii jël ay 10 hectares ñii jël 1 hectare ñii jël 3 hectares ñii jël 5 hectares ñii jël 30 hectares ñii jël 50 hectares kenn koo xamante ne am na lu ëpp 200 hectares ci benn doomu aadama te dara mayu ko lu dul dafa jege nguur kese au même moment ñu jël daanaka 3 hectares lañu seddale ville de Thiès maanaam 3 hectares mooy 120 parcelles yoo xamante ne moom la ville de Thiès joxe ay citoyens nga xool ci wetu ñuy jox ay nit 100 hectares 200 hectares 300 hectares wala 10 hectares sax wala sax benn hectare wala sax 40 parcelles pour kenn koo xamante ne xam na ne moom lay waxal ni kon daal ñu seetlu ni am na ay jëfin yoo xamante ni teguwul ci yoon te askan wi ñoo ci loru loolu nag moo wundu décision bi nga xam ni njiitu réew mi jël na ko. ma bëggoon Sénégalais yi xam ne li tax ñu arrêté li ñuy def ci site yi nga xamante ne moom la ñu visé te dafa am ay actes rek yu mu concerné c'est pour bañ ñi nga xamante ne niñ ko xamee ñun ñu ngi nekk di gaawantu ci diggante bu ñu leen wàccee ci nguur gi ak bu ñuy dem ñuy gaawantu pour ñu signaler leen ñu am ay baux wala ñu am ay titre foncier pour ne état yaa ma jox léegi mettre ñu lu ñuy wax devant les faits accomplis maanaam tegal ñu situation boo xamante ne duñu am nu ñu ko def loolu moo tax ñu arrêté lu ñu arrêté nag pour xoolaat pour tamit li nga xamante ne digg nañ ko Sénégal yi mooy jubbanti parce que yu mel nii buñ koy def ñu ko def teguñu ko jubaluñu moo tax ñu war ko jubbanti te buñ ko jubbantee du loo xamante ne day ñëw ci ñi nga xamante ne ñoo yegg ci nguur tey du loolu ñu ma àndal xam nañu ko mais mënuloo jël lu mat 2 junni hectares wala lu ko ëpp ci biir commune Kër Moussa bi ngay jox waa Kër Moussa suuf nga jox leen kese fukk parcelle ak juróom naka lañ koy seddoowee après nga jël ay toolu jàmbur donte loolu boo jàpp ne sax mënta ñàkk mais xalaatal ni waa Kër Moussa dañoo am fu ñu war a dëkk dañu soxla ay aire de récréation dañu am ay aire foo xam te ne ay terrain football la ay stade te municipalité bi jooy na ko ba sonn mënu ko am lii nag moo tax sénégalais yi fal ñu fi te incha allah rabi dinañ ko doxal ba fu mu yem. président de la République Bassirou Diomaye Faye wax ne dinañu càmbar waaye tamit dellu si ci loolu nga xamante ni ay jëf la yoo xamante ni askan wi lay lor te loolu rek moo wundu décision bi nga xam ni jël na ko ngir dakkal loolu nga xam ni moo di procédure ak lu jëm ci wàllu këyit jëmale ko ci suuf muy nag ñaax service yi nga xam ni ñoo yor wàll wi ñu gën a wéy ci dogal boobu ba fileeg ñuy leeral lépp. Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais seen cuune seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal et les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes